professeur Ndiaye Mohamed, au conseil Serigne Mohamed, Chikolo Ngaya Mohamed, Bayoumous Ligar Minga. Professeur Ndiaye Mohamed, au conseil Serigne Mohamed, Chikolo Ngaya Mohamed, Bayoumous Ligar Minga. Mangi Djoko Khamle Tifiko, Reine Djoul tout fait ses valeurs, Nagana apaisé douleur, Bayoumous Ligar Minga. Sutura, yalla bo tagok sutura, am ganam ci bi xa
dara ayo mosli garmi ga professor nijay mohammed oko sey sey mohammed shikala kaya mohammed ayo mosli garmi ga mam amin tafal disamam setulad jorak birimam ngole la tir dambe ganam ayo mosli garmi ga professor nijay mohammed oko sey sey Texail may nara def texbey nijay mi ko def contexail ligey bi mu def bayu mosli wat dem ga jangi ba mu joté am diplôme ak dignité sa domaine moy nit ko nité bayu mosli ga pour ma weddi je connais l'homme tek ki j'ai pratiqué l'homme gende pire la da bari jom bayu mosli garminga sandi jay ma fatalila aga makka narbanila yekatil satank nila bayu mosli garminga dadiyux joxla alal nala fay quraish nga tay dadiyux joxla alal nala yay quraish sa xal sufu tank be ko misal bayu mosli garminga samandi jay jatta do mi sama turando ñola ñaanal ak dekkando ak walida ñewando bayu mosli garminga ko doxal te way te siggi dalli weñ nga sol doxé ci dekk du jam ba de ci siki bayu mosli garminga boble wel na wex na ci wet ku ko mas jafal di nga wet kam ni nar bi mo reyu fit bayu mosli garminga sidi kunta am di rakam ak bekay ak lalayitam sidi kunta am di rakam ak bekay ak lalayitam buna kunta mam bu magam bayu mosli garminga ak jabon ga nek france umu ak alaji france sidi moy gorom ca france bayu mosli garminga professeur nijay mohammed oko sey serigne mohammed chikolo nga ya mohammed bayu mosli garminga professeur nijay mohammed oko sey serigne mohammed chikolo nga ya mohammed bayu mosli garminga